xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégteek bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar. ginnaaw bi ñu ko nommé PCAO Hann HLM moom Samba Ndiaye nekkoon itam ci gouvernement bii nga xam ne nag moo fi daal di jóge waaye itam kii di Macky Sall jiite woon ko ginnaaw conseil des ministres bi nga xam ne nag moo daal di jàll moom Samba Ndiaye ba ñu ko nommé li nga xam ne nag moom moo di réseaux sociaux yi daal dina yëngu ña ko yëngal nag du leen lu dul patriote yi nga xam ne nag jàpp nañ ne place boobee nga xam ne kii di Samba Ndiaye nekk na fa mérito wu ko ndax kat kii di Samba Ndiaye nekkul koo xam ne nag ku gëm lii nga xam ne moom moo di projet bi Ousmane Sonko daal di indi ci réew mi waaye itam ànd ceeg kii nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax démb kii nga xam ne nag moom moo di Samba Ndiaye daana yëkkati ay kàddu yu ñaaw ci problème kii nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko waaye itam ak kii nga xam ne moom moo di Adji Sarr waral nag nit ñu bëri daal di ci ñàkk seen bakkan rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di jeunes yi jamono ji nag foo tourné ci réseaux sociaux yi ñoom daal la ñu bëgg moo di kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dàq ki nga xam ne nag moom moo di Samba Ndiaye ndax place boobee nga xam ne ci la daal di nekk mérito wu ko benn yoon ñëpp jàpp ne nag ak tayef la ñenn ñi itam jàpp ne loolee nga xam ne nag gouvernement bi def na ko nekkul loo xam ne lu mu tey la ndax jàpp nañ ne ñooñee nag dañ leen koo indil rek ñu daal di fal kon nag kii di Samba Ndiaye comme gis na lii nga xam ne nag moo xew ci internet bi moom moo war a jël dogalu boppam am ngor ci boppam waaye itam am dignité ci boppam mu daal di démissionné xam ne nag poste bii nga xam ne jox nañu ko mérito wu ko benn yoon te ñi nga xam ne nag ñoo ŋànk li nga xam ne moom moo di projet bi mu di jeunes yi ñoom nag ñi ngi koy daal di xeex ci li nga xam ne nag moom moo di internet bi kon moom ci dëgg-dëgg la mu war a def mu daal di ànd ak ngor xam ne gëmul woon lii nga xam ne nag moom moo di projet bi ba yàlla def tey mu daal di yegsi fii kon nag moom na daal di wan ginnaaw projet bii nga xam ne nag gëmoon na ne ca jamono yi ki nga xam ne nag moom moo di Macky Sall du mooy def li nga xam ne defar li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal ndax ci vidéo yi nga xam ne nag ñi nga koy daal di jot moom daana ca wax ne ñi nga xam ne nag amuñu benn projet waaye itam wax kase defarul li nga xam ne nag moom moo di réew loolee nag dëgg ju wér këng la moom Samba Ndiaye mu yëkkati woon ko waaye itam la mu war a xam moo di gëmul woon lii nga xam ne nag moom moo di projet bi mën naa defar li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal kon nag amul benn mérite di toog ci poste yooyee nga xam ne nag kii di président de la république moo koy daal di nommé kon nag moom ca dëgg-dëgg na daal di démissionné bu ko defee itam rang gi teguwaat ci yoon patriote yi mën a wëyal aar li nga xam ne nag moom moo di seen projet bu ko defee moom Samba Ndiaye na jëlu dogal démissionné bu dee gor la ndax lii nga xam ne moom moo daal di xew nekk na loo xam ne lu doy waar la